Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen yàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi bi ma suñu vidéo numéro 7 si formation bi nga xam ne commencé nañu mi formation naka ngay def ba nekk youtubeur tey si biir vidéo bi nag dañ leen wax naka ngay def ba créer say playlist voilà playlist nag bu ñu ko waxee ba mooy par exemple yow bu fekkee ne yow sa chaîne bi maam nekkul si benn vidéo rek lay si lay yëngu mais day dugal day feral dugal ay façon vidéo yu bëri par exemple yow fekk ne scène actualité la par exemple tey mën nga dugal si wàllu politique tey suba nga dugal wàllu lu jëm si wàllum religion suba nga dugal si wàllum ay événement voilà et cetera léegi nag bu nekk nga boo ko def playlist par exemple bu kenn duggee pour bëgg seetaan vidéo yoo xam ne si politique rek lay wax moom bu duggee playlist boobu day gis vidéo yoo xam ne si politique rek lay wax bu kii duggee gis bu keneen ki ñëwee bëgg vidéo yoo xam ne si divertissement rek lay wax bu duggee playlist boobu si vidéo yooyu noonu du ko audio politique mais si divertissement rek lay wax voilà léegi nag bu fekkee da nga ko bëgg créer sa chaîne YouTube bi voilà c'est très simple léegi première chose ko li ñuy def voilà mooy dañuy kon ak suñu Google Chrome wala à chaque fois bu fekkee ne yaa ngi utiliser Google yaa ngi utiliser sa téléphone rek ban option ngay utiliser mooy li nga xamoon sa Google Chrome une fois bu ñu duggee suñu Google Chrome voilà ñëw nañ suñu YouTube Studio wax nañ ne nag nga def ba dugg sa biir YouTube Studio léegi nag ngay def mooy par exemple boo xoolee si kaw voilà léegi bu fekkee mosoo créer benn playlist voilà da ngay dugg voilà bu fekkee ne comme scène bés la amugul benn playlist léegi da ngay ñëw fi mu la defal créer voilà boo xoolee si kaw am na fi mu la def créer da ngay mel ne comme kuy importer voilà comme kuy importer une vidéo bu la neexee tamit man nga ko jaar fii am na fu mu la defal nouvelle playlist da nga gis mu la importer des vidéos passer en direct créer un post nouvelle voilà playlist voilà bu ñu zoom ko ngeen gis ko voilà léegi mën nga ko bu la neexee mën nga ko jaar fi mu la defal nouvelle playlist bu la neexee mën nga dugal comme kuy importer une vidéo léegi nag ngay def mooy da ngay cliquer fi mu la defal nouvelle playlist voilà léegi sa playlist ba nouvelle playlist moom moo nekk ni voilà léegi defe na fi mu la titre description comme si que yow da ngay dugal li nga xam ne moo di vidéo léegi naka def léegi da ngay par exemple da ngay bës da ngay dugal benn titre par exemple nga bës PlayStation voilà PlayStation voilà description bi voilà par exemple léegi ñu def PlayStation bi mooy titre playlist bi comme nan nga war a tuddee comme ñun scène bi day yëngatu si wàllum wàllum actualité bi cela veut dire wàllum actualité léegi première bi dañ si def voilà politique comme nañu ko waxoon si début bi politique léegi moom mooy titre léegi description bu la neex nga def ko la neex nga bañ nga def léegi yaa xool noo ko choisir léegi nga ñëw fi mu ne visibilité comme naka nga bëggee playlist da nga bëgg ma playlist ku dugg sa scène YouTube gis ko wala da nga bëgg def ko privé wala voilà da nga bëgg def non répertorié voilà ñun dañuy choisir public parce que dañoo bëgg ku dugg suñu chaîne YouTube daal di gis suñu playlist léegi nga bës fi mu ne am na boo paree am na fi option yeneen option bi la defar yim la def automatiquement yow mën nga ko bàyyi noonu waaw léegi nga bës créer voilà léegi boo bësee créer léegi yow voilà léegi am nga créer nga sa benn playlist voilà léegi nag nga def mooy da ngay def retour voilà léegi créé nañ benn playlist après dinañ wax playlist yi fan lay nekk voilà léegi bu la nekk dañuy bës créer ñu war leen ko première option pour fekkee ne da nga ko bëgg a jaar si dugal vidéo léegi nga bës importer créer importer voilà ñu bës importer léegi ñu xool benn vidéo boo xam moom lañ bëgg a dugal voilà par exemple les vidéos bi lañ bëgg a dugal voilà léegi bu ñu wàccee léegi dafa nañu titre bi nag bokkul titre bi titre mooy titre vidéo bi léegi boo wàccee ba suuf voilà da nga gis fu mu la defal playlist voilà nga sélectionné
voilà léegi voilà yéen a ko gisandoo léegi maam lii bi nga xam ne créé nañ ko léegi moom moo nekk ne playlist mooy moom moo nekk ni politique léegi bu fekkee ne vidéo bi ñuy dugal si wàllu politique lay wax léegi boo ñëwee bu fekkee ne da nga bëgg a dugal si parti politique yi voilà léegi boo ñëwee da ngay bës sélectionné voilà léegi nga bës politique léegi voilà léegi activé nga ko si option politique bi léegi képp koo xam dugg na si sa biir YouTube bëgg vidéo yoo xam day wax si politique sa biir chaîne YouTube bëgg vidéo yoo xam day wax si politique léegi bu bësee playlist si politique bi rek automatiquement da ngay génneel mboolem vidéo boo xam day wax si politique voilà léegi créé nga sa benn voilà playlist ba pare voilà léegi fekk da nga bëgg a créé yeneen playlist yëpp mën nga ko defee na benn yoon bi rek voilà mooy da ngay ñëw fi mu la defal voilà créé nga ñëw fi mu la defal nouvelle playlist nga ñëw fi mu la defal nouvelle playlist nga ñëw nouvelle playlist léegi nga bës titre bi nga xam moom nga bëgg sa playlist tudd ko léegi defoon nañ politique léegi dañuy def voilà divertissement léegi def nañ divertissement voilà wax nañ ne description bi c'est pas grave léegi nga bës créer léegi créer nga playlist divertissement créer nga politique créer nga playlist politique du moins voilà léegi da nga bëgg a créer waat yenn playlist nag nga defaat da ngay ñëw créer nouvelle playlist nga xoolaat playlist bi noo ko bëgg a tuddee voilà def nga divertissement léegi ñu def religion voilà religion nga bës créer voilà léegi créer na divertissement créer na religion voilà léegi nag nga def ba gis playlist yi nga xam ne créé nga ko léegi par exemple boo ñëwee fi nga def fi nga bëgg a dugal nga vidéo boo ñëwee importer par exemple léegi boo ñëwee importer nga xool vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a dugal par exemple voilà léegi mboolem playlist boo xam créé nga ko rek boo duggee dala gis par exemple fekk na vidéo bii nii si wàllum religion lay wax wala si wàllum divertissement léegi nga bëgg koo dugal si partie playlist yi divertissement bi voilà léegi da ngay bës comment dire léegi da ngay ñëw fi mu la defal partie voilà ñu zoom partie playlist nga bës sélectionné da nga gis mboolem playlist boo xam ne créé nga ko voilà ñun ñetti playlist yi nga xam ne créé moo nekk ni religion divertissement politique léegi fekk ne vidéo bi si wàllum religion lay wax nga bës religion voilà léegi fekk ne si wàllum politique lay wax nga bës politique voilà wala bu fekkee ne si wàllu nga bës divertissement mais nag si benn rek nga ko mën a utiliser boobu la neex mën nga ko utiliser si trois yëpp mais de kan si vidéo day jaxasoo mais li gënoon moom nga xool vidéo bi si lan lay wax nga def ko playlist boobu nga ajouté ko voilà léegi def nga religion vidéo bi si religion lay wax ba pare nga bës ok boo bësee ok voilà léegi boo importé sa vidéo ba pare wax nañ ne nag nga def ba publier sa vidéo léegi boo importé sa vidéo ba pare boo ko activé si partie playlist ba xam moom nga bëgg a nekk léegi mën nga dem directement sa partie publier nga laal publier sa vidéo voilà sama gars léegi noonu rek lañ créé playlist si yéen ñi nga xam ne yéen a ngi voilà yéen a ngi yëngatu si seen YouTube si domaine yu bari lay yëngatu voilà léegi bëgg nga képp koo xam dugg na sa seen YouTube bëggee wàllum religion partie vidéo yoo xam day wax si religion wala day wax si diversité wala day wax si politique wala day wax si ministre de la santé et cetera léegi bu duggee si playlist boobu rek day mën a am vidéo yooyu en temps réel di jar muy nekk si chaîne bi di wër voilà léegi loolu la playlist di jëriñ léegi sama gars ñu ngi jox te jar si beneen vidéo bii di ñëw ak Live Mobile dayoon yëpp à la prochaine